19h26 lañu wara dogu duñu dogu nak 19h26 19h20 bu jotté sama kër dogu man faalé ma man ñi ah lool mo amu fenn nak dañuy xaar bu rek bu jot ñu dogu waaw entrée waaw waaw salaamaleekum aleykum salaam waaw ndaw buñu xé daanaka ñu ngi wërim dépenses dépenses ñu sonal mo do suñu testeun wi la ko xolé dé melni suñu ndong yi dox ba tass wallahi man nabu mo fi taxo na ñew ngari sa doom bi la sét ci won tay ki lo koy doy dëgg yaalla dafa nek xalé bu baax xalé bu yaru bu nek su koñ bi eh mané xawal xalé bu yaro xalé bu baax tous go eh xam sama eh ha yow mangi la jur di la yar paré guma defaguma ci yow xala wala kasiran ngay gën ci meddi mi di faran mais nga xaar ko mo wax la eh duma ko ki duma ko xaar xam nga lan la bantuma sama moron de yow kon li ngay yaram yaram lu ñew nan man li man pour man sax man ngay sét ma am yeen ak ñew wax la nga tok nekata yo la ngi jël sëri bu ci kaña yi di ko lémal sama doom gi deug la yow la doon sét parce que waxtan bi yow ya ko waral sax parce que yalla suñu borom dafa ne wa atul buyuta illa bi abi wa biha keur bo suy dugg da ngay jaar ci biir keur bi te wax deug fa neex yalla buma duggé ci keur bi duma djublu fenn fudul ci yow ndax yow yaay kilifa keur bi te koñ bi ku si nek wax na ma sa jikko xamal na ma ne kilifa la ci koñ bi ba tax na bu may bëggante nabu mi ma ñëw waxtaan ci ak kilifa am ndax loolu mooy yëfu kilifa te suma sañoon mu nekk sama soxna loolu moo nekkoon samay tànk tey ginnaaw ba si weeru koor lañ ne dafa melni yalla nangul nama sama koor ndax dama doon ñaan yépp nangul ñaan yalla ba sama doom ji mu am borom kër ci jamm ak salam ndax xam nga ni jamono ji da teur deug na kenn la yaratul sa bop doom yi legi ñoy yar seeni bop te bop mo tax bo amé ko xamné ni daf ko bëgg ta yalla tax bul di yagal dara yëkuti reng may ko te yow kaddu yi nga ma wax ni wallahi jëngal na sama xol bi ndax bama juddo ba legi musuma gis nit kumako wax rawati na yow mi nga joge daray xoma seigne ousmane ndiaye mi ma sha Allah yalla yalla defal la continuité li nga bëgg ya ko xam yalla lako yalla defal amin ya ngi nak yi ndaw yi rew mi da ngeen baax ci rew mi ndax seen jangum yi day baax ci ñun ñi nga xamanteni ñun ñoy man ñi nga xamanteni dañoo am dañoo am kersa dem jangi yeen ñi yeen ñi wara jangal ci kër yi ndax ñun loolu dañ ko bëgg ndax dañ ko bëgg ndax buñu démé jakarlo suñu borom mu neñu yow ban sar nga jang ñu ne ka alhamdullilah rabbil alamin xam nga loolu gacce la ci ñun motax lay motax lay kër ga ngi ni dal def ko ni sa kër content na ci accueil bi machallah ñoo la gëna content ni ma dalalé content na ci trop woné nga ni kilifa nga dal bu baax sax lu yaal wallahi waxtaan na tay mom dama newon na fi ñew rek waxtaan ak yow indi walé la sokol koor bi muy ci buntu bi bari wu dal bari wu xet na ba trop so ko contalé sa tankay day ñak rek ma do ko won way deug na kay ah wax deug yalla keur gaay ni bul ko def bul ko def prison bul ko def mbaru xar ko rawati na mbaru ginar kanar bi ya ko yor tiabi ya ko yor yaay ubbi yaay tej alhamdullilah ki nak dama la koy denk ci fortas yalla sunna mo xamé ndax mom rek la am yeneen ñaar ñi sax ñom xeyna gi mais ki la ci gëna bëgg ndax dama ko tuddé sama yaay malay ñaan nak ah ni mala wolo rek nga and ak wolu te gogu dal bañ ko inshallah inshallah ya alhamdullilah kon nak nabu ah jappalante len rek yalla baxna yalla baxna para ma xoli sa yaay xamna mom moy wax nonu tay xalé yi legi si ah waaw kay inshallah ay tay ni
tay xalé yi ma sha Allah da naka wo ko to bu dajé gessu la tok di woruk dépense amo ko ñu indi la ravitaillement ni way Tu veux du bon.